asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu fas yéene ñëwaat tey ci leeral dëgg-dëgg njàngaleem Serigne Touba ak nim daa yare taalibe yi lii nag tey ñu sukkandikoo ko ci net li nga xam ne njabootu sëñ Maxtaar Bintaloo mi nga xam ne mooy nijaay sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara jataay yi nga xam ne daana ko fekk Serigne Touba di ko def muy wëlbatiku di ko yaxal ci làkku arab nee na Serigne Touba mas nañoo toog mu ne nit ñi ñetti xaaj lañ ku rafet njort ak ku ñaaw njort ak kuy topp njort nee na ku rafet njort mooy ki nga xam ne day def lu baax ba pare di jot ne dana am lu baax waaye du def lu bon te du yaakaar lu bon koo koy ku rafet njort waaye nag wuute naag ni ko lu ëpp ci mbokki wolof yi niñ koy waxee nga xam da ngay toog daal naan rafet naa njort rafet njort mooy da ngay def lu baax ba pare di jot ne da nga am lu baax doo def lu bon ba pare doo ko yaakaar ñaaw njort nag Serigne Touba nee na leen ca jataay boobee boo ko digalee dara danaan loolu de amul njariñ dag maa bëgg a sonal rek nee na yàlla nañ ci yàlla musal nee na nag kiy topp njott mooy koo xam boo ko digalee lu baax wala topp yàlla mu ne yàlla de mën na maa dugal àjjana du ma ko topp loolu dëgg la moom Sëñ Tuubaa mooy wax waaye yàlla mën na loolu mën na la neen waaye da koo bëggut te yàlla lu mu bëggut du am ndax suñ boroom mën naa dugal Aboo Jahlin àjjana waaye bëgg ko mën naa dugal Aboo Bakar àjjana waaye da koo bëgg boo ko teree ak mooy yàlla mu ne yàlla daal jaamu yàlla gi ma koy jaamu jëriñu ko dara mooy gi jëriñu ko dara te suñ boroom mën naa dugal ki mooy àjjana te boole ko daa tere ak mooy digal ko kenn kooku mooy kuy topp njort nee na ci beneen jataay boo xam ne nii sëriñ Thierno Lo moo ko jëlee ci sëñ Modou Lo moom sëñ Maxtaar Bintaloo jataay bi nag ñu bari ci ay kilifa yu ñu mën a tudd seen tur fekke woon nañ ko ci atum 2017 19 septembre 2017 ca Ñomre Lo nee na sëñ Maxtaar Bintaloo Sëriñ Tuubaa daa mas a toog moom ak jataay ne ko Maxtaar bépp jataay boo xam ne nii dañ fay yombal dugg àjjana na nga ko moytu ndax kat na nga xam ne dugg àjjana yombut kon lii waxi Sëriñ Tuubaa la joo xam ki ko nettali teewe na jataay ba yàlla nañ ci suñ boroom déggloo te topploo ñu ko te képp ku ci jariñu ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf